What up, guys? What up, guys? What's up, everybody? Sama guy. Yeah, before going faster, allow me to introduce myself again. I go by the name of Malachon, and I'm from Senegal, West Africa, Rio City, my town. Riko may nyom Pap J, Raymond Ndao, Mustafa Mane, Dagoud from Belgium, Abakar Diallo from Russia, his eldest Ismaila Diallo, Amadou Dame Diagne ci mu séri kuma mana ñëwé salon diko may Mamadou Fall, Omar Fall Ndiaw Sikim, Fatmata Thierry, Madame Dieng Sall fa ci Kër Massar diko may gaay bëgg Malachon TV yëpp tu vois. Bon tay sama gars je vais parler de affaire am dama koy brosser ni quoi tu vois, parler de la vidéo que j'avais faite la dernière fois, à savoir ndax dafa ngeen Sonko rallier ak yenn gars ak déet wax ci Assane Diouf tu vois. Après tamit waxaale ci Wally Seck ak yooyu quoi tu vois lu laay daal njàmbaas quoi fu mu toll nga xam foofu la quoi. Mais balaa boobu noonu nañu xool kii bi suma intro bi Big Faa from Gambia lu fi yàqu ñu defar ko. defar ko ñu defar ko lu fi yàqu ñu defar ko ñu defar ko lu fi yàqu ñu defar ko defar ko. Sama gars bi ñu jàllee foofu noonu ba pare damay ñëw ci la fois passée j'avais une idée comme quoi que ni est-ce que Sonko mën na allié wu ak yenn gars yi tu vois mën na allié wu ak ay Bougane wala ay Khalifa Sall affaire yi noonu quoi tu vois. Après nag moom bu doon référendum je dirais que gars yi le non moo remporté victoire parce que gars yi ils ont dit niet à une collaboration avec les Bougane wala ay yenn kii quoi. Sonko mën nay collaborer mais avec des gens qui sont positifs quoi tu vois loolu la waa Pastef wax. Bon ci commentaire dama si lire affaire yoo xamante ni vraiment gis naa si la foi ngëm bi gars yi am parce que gars yi nañ Sonko na dëggu rek bu yàlla ne président lay doon président fil na nekk ci yoonam mar naan bu ko naan peut-être tey tamit bëgg nguur bu mu tax muy allié wu les noms yoo xam les ñi nga xam daal maanaam ils sont pas de les oiseaux de mauvaise augure xam na ko gars yi wax tubaab bi waxee noonu tu vois. Donc gars yi loolu la ñu wax man sama au début li ma doon analyser mooy maanaam tey ji dama gis ne maanaam tey ji dama xool situation politique bu Sénégal bi parce que sama copain bi laa may wax ak moom rek mu ne ma Sénégal ñii rek ñoo bañ Sonko ma ne ko ñan mu ne ma les égoïstes et les illettrés quoi. Mu ne ma ñi nga xamante ni maanaam les égoïstes ma ñi nga xamante ni maanaam ils y trouvent leur compte si ni Macky Sall nekk président tu vois. Nekk président jox leen poste wala dara ñooñu ils sont égoïstes parce que seen mbuus mi ngi tooy rek ne pense pas aux autres sénégalais quoi tu vois. Léegi mu ne ma ñeneen ñi mooy la masse mu bëri fi mooy bi nga xam ne am yeewuñu quoi comme ay kanaara dañuy topp di rangale di dem rek te xamuñu sax fu ñu jëm dañuy topp ba kanaara bi si kanam fu mu jubal rek fa la ñuy jubal quoi mu ne ñoom tamit mënuñu gëm Sonko. Loolu moo taxoon nag ma ni Sonko il faut mu xoolaat politique am quoi parce que am na réalité bu muy am na nu muy ñëwee rek tu vois ñu bëri dañ koy waajal duñ ko ñemee à 100%. Parce que bu ñu demee ba un peuple ñu naan leen bu Sonko faloo day leen tere gàmmu wala màggal peuple en 2020 ngay gëm loolu nag wala nga toog naan Sonko rebelle la yoo xam ne dañ koy wax ne nii ñu koy doxandoo ci mbedd sa waa ji rebelle la de sa waa ji bu fa lay tere gàmmu nga xam ne ñii pareeguñu pour le développement pareeguñu pour la rupture tu vois foofu tam loolu ma doon wax naan ndax est-ce que Sonko du jar muy dem di kii yooyu parce que fii tamit mooy lu ma lay wax ku fi organiser marabu bu fi organiser ay événement am yóbboo fa 200 millions. Il y a les mallettes qui sont en jeu parce que tey jii ku ci ay rek état bi dafay yóbbu lépp tu vois bien rek man d'accord naa ñu yóbbu fa ay ambulance yóbbu fa ay ndox parce que ay benn comment dirais-je benn rassemblement la moom tey dajale ay nit ñu bëri de 2 millions à 3 millions de fidèles mais nag à ce que événement am rek ñu leen jox ay 200 millions 300 millions et pendant ce temps les élèves ñi ngi ñëw di nekk sans dans une classe pendant ce temps ñi ñi am problème mu dialyse pendant ce temps hôpitaux yi baaxul wala su am na étudiants yi ils s'entassent dans des chambres 2 mooy codifié mais boo fajar bi boo bee buntu néegu étudiant bi doo mën a dugg parce que dañuy indaale seen mère gàddu tëdd donc y a d'autres priorités donc mooy li ma wax ne passé vidéo bi rek marabu yi seen bopp ñoom ñoo waroon investir Sonko di ko oo pas Sonko dem si ñoom sax di leen wax ne lii ak lii la bëgg Sénégal ñoom bu ñu déggee écho bi rek ñoo waroon oo Sonko nekk fi nga jëm foofu la kañ ànd ak yow tu vois mais malheureusement mooy loolu quoi tu vois Sénégal mooy réalité am quoi ak yooyu loolu tax na ma naan Sonko jarul muy def benn kii bi pour am benn mais gars yi ne nañ ñett te ma tamit je respecte votre opinion mais tamit ak mu si mën a doon rek am na loo xam ne tey ji maanaam moo la ciy fekk mais lu ñu ci fekk rek ñu gar ko parce que yoonu dugg moom boo ci nekkee loo ciy fekk rek nga gar ko mais vraiment j'ai été très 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 satisfait
de la réponse de mes internautes de mes followers parce que nee nañ Sonko dëgg la am si lay dee bu ñu ñàkk tamit même si on sera jamais président de la République que ñu nekk suñu logique quoi te loolu vraiment j'ai salué quoi tu vois loolu kii la woon quoi stratégie politique la mais gars yi ne bu dee stratégie politique qui mène au mensonge ñoom bëgguñu quoi donc respect aux gens du Pastef de votre foi de votre croyance de votre abnégation te tamit ça montre le nom de votre parti Pastef tu vois vraiment j'ai adoré quoi donc loolu laa nu wax ci Sonko quoi beneen bi may ñëw j'avais dit quoi parce que tamit il fait à ma montre il est 4h05 tu vois beneen bi ma waxoon tey jii mooy lan j'avais parlé de Wally Seck et de Assane Diouf ouais parce que tamit guddi na taay booy loolu quoi bon damay gis gars yi nekk ci réseaux sociaux yi naan Free Assane Diouf Free Assane Diouf Free Assane Diouf là je me dis mais ces gens là ils sont amnésiques ou quoi Assane Diouf tey jii bu ñu demee ba nit ñi di saaga bu ñu demee ba nit ñi di saaga ay sëriñ sëriñ banal saaga kilifa banal ni Tyson révolutionné làmb ji noonu la Assane Diouf révolutionné vulgarité ak saaga ci dëkk bi et je me demande nit ñi ñoom fa la ñuy nekk waa Sénégal Pape Alé Niang ma dégg ma Free Assane Diouf may déglu ay Karim Xrum Xax ñaan Free Assane Diouf tu vois mais Assane Diouf man sax ma xam ma loo tax man su may def sama activisme pas activisme sax mais su may wax sama idée parfois di métti quoi parce que maa gars yi dañu bokk fi ñuy gisee quoi un gars boo xamante dañ ne tuut borom tey ko waaye tuut borom moo ko tey Assane Diouf mënu fi nekk ñu koy saaga parce que il faut apprendre de ses erreurs parce que dafa mooy moom li la bëgg mënul nekk fi di saaga États-Unis di saaga à partir des États-Unis ñu débarquer les États-Unis à cause des insultes nga ñëw ñu tegal rëbës après ñii di wax sa jabar def ay marche Malika xam nga Kër Massar bu def ay marche gars yi bàyyi la mais nga ñëwaat ce gars yi réitère les mêmes insultes envers qui le président de la République même si on n'est pas avec Macky Sall c'est une institution moi je suis pas d'accord avec Macky Sall mais je vais jamais l'insulter nit waroon nga yaree noonu tey jii ñi fi nekk di saaga ci net bi yëpp saaga ndey banaal ba ne man boo saaga tey sax maanaam ragaloo dara fekk la ci parce que Assane Diouf moo la woon yoon bi ce gars là saaga depuis les États-Unis ñu indi ko Israël teg ko tëj ko gars yi def ndëpp ba ñu génnaat ko mu nekkaat këram di saaga ndey jëmale ko say autorité tu vois même fekkee àndoo ñoom politiquement mais saaga Macky Sall du yow saaga Marème Faye Sall du yow ñun on doit incarner à l'image de Sonko bi vrai que moom toog na sax ne Sonko du mës a nekk président tu vois il est libre de le dire man dama gëm ni Sonko di nekk président Sonko du mës a nekk président d'accord mais ñëw di saaga di baat si fekk di jaay ko ba sa fois te ñi ngay saaga yi ko autorité lañ mais saaga Macky Sall rewande la saaga Marème Faye Sall rewande la tu vois saaga keneen ku ñooy saaga nit saaga ma laa dul cautionné donc bu ma gisee Pape Alé Niang naan ay Pape Alé Niang xarit naan libéré Macky Assane Diouf demande mais yéen de qui vous vous foutez quoi mais ce gars là il est conscient de ce qu'il fait saaga moo tax jëlee États-Unis mu ñëwaat tey ji bu ñu demee ba léegi da ngay gis internaute yi ku nekk di saaga un grand comme Tunkara je l'aime beaucoup mais quand il insulte du ma ko sa déglooti parce que c'est pas à l'image de Sonko bu ñu demee ba gars yi tey dañu traité des chiens de Sonko naan les chiens de Sonko parce que y a des jom yoo xam tey école ñu taxaw comme ay Bassirou Diomaye Faye gars yi dañ koy fuir ci ay débat loolu ñu koy fuir parce que pas xalaat bu mu yor fuir ñu ko pour ay saaga mais bu ñu demee ba gars yi étiqueté les chiens de Sonko parce que dañuy gis ne benn Tunkara mu ngi fay di saaga wala mais du ay saaga Sonko yare bi noonu Sonko lu mu am si politique bay dëgg bi mais constance la ak encaissé coup su Moustapha Cissé Lo waxee mu encaissé indi ay idée Diomaye Faye noonu mais léegi benn Tunkara taxaw fële saaga benn François Hélène taxaw fële saaga Assane Diouf ñëw di saaga ñu def lu leen neex très bordel tey jii boo yóbboo sa kër sa kii sa doom si école ba mais 2 plus 2 égale 4 prof bi tamit bu taxee ngeen baal ma si tamit 2 plus 2 ndayam égale 4 ndayam mais prof boobu da ngeen fi bu seen doom mu jàng dëgg lay wax mais la manière dont il dit la vérité c'est dégueulasse c'est pas parce qu'on n'est pas avec Macky Sall waa Marème Faye Sall dañoo war a cautionner ay saaga di leen saaga non ay papu jàmbur la ay yaay jàmbur la ay kilifa mën nañu xool li rafet ñu wax ko ñu waxtaane ko mu jeex mais lu tax léegi ñu war a ñëw rek jël saaga bi di ko teg nii quoi gars yi naan doon libéré Assane Diouf man je préfère qu'on libère un boy boo xam ne 4 billets de faux billets la jël parce que yaay moomul xaalis affaire yooyu noonu ñu tëj ko ñu libéré ko yaakaar ne son séjour carcéral il en a pris des enseignements mais Assane Diouf de son séjour carcéral qu'est-ce qu'il en a pris comme enseignement mais rien def maa tey mais quand on emprunte le village de je ne sais pas le chemin de je ne sais où on va se terminer le visage xam nga ko proverbe waxee mais lu muy def moo ko tey kenn sant ko bu ñu demee ba tey jii ñuy tenir image Sonko naan kii mais grâce Assane Diouf jee tax bi nag dem na fa ci bés après ça naan du nekk ay kii mais loolu ça l'engage mais qu'il ait du respect envers les Sénégalais même bu dul Macky Sall warul wax nit ñi di leen saaga donc bu tax ngeen cautionné naan libéral ni ko mais maison de redressement la ne yóbbu nañ ko kaso pour redresser ko mu génn
il n'a pas jëlul enseigne mu dugal gars yi delloo ko fa bés bu demee ba génn nag xam tirer les enseignements di wax comme une personne normale gars yi bàyyi ko yaa beaucoup d'autres cas yi ñu la bàyyi foofu noonu booy sàcc bëy parce que amuñu lu ñu lekk booy mbëkk tey ñëw ñu jàppale wala capitaine boo xam ne dëkk bi fa dëggam yëpp gaal ñooñu bu leen jëlee sax yóbbu leen tuuti ñooñu mën nañ leen di jigéen bi yàq bi sànni doomam par panique parce que biir na mosul xam biir mosul def face à une grossesse mu tiit sànni doomam wala ñooñu si mën nañ joxe deuxième chance mais ki jox nañ ko chance mu gënaat ne man maa tey di gën a dagg fu mu nekkee di xorom mais tamit sama gars yi son frère sama la quoi Assane Diouf moo teg lu mu góobee na ko nii mënu ma ren di ginaar tey muy naaj si loxo yow mi seetaan ku ren di ginaar sa loxo lay naaj wala donc loolu laa bëggoon gars yi xam nga quoi dañu bàyyi ay yi nii man yéenewu ma kenn kaso quoi mais lu mu fa góobee moom la parce que il ose défier les institutions mooy loolu quoi bul def nga def dara ñu bàyyi la saaga jëlee la fa la nga ñëwaat ñu tëj la nga génnaat di saaga mais ça veut dire que loolu moo la neex mais tamit loolu la fekk assumé ko tu vois beneen meex mooy je vais parler de ñaari yëpp c'était politique Sonko bi kii bi ma ñambaas ko ci bii fan sa Wally Seck yi laay waxal quoi je vais parler de Wally Seck tey daal long métrage ma reste combien 6 minutes 46 tu vas essayer de faire sama gars yi li may wax mooy Wally Seck dama seetaan Wally Seck ak comment dirais-je Sidi Diop seen problème bi xam nga ku pompe lu si pas loolu mais man j'aime pas dama bëgg nit ñi ñu am benn ngor ñu am benn ngor bañ a xoolee benn bët tu vois fii ngeen toog ay temps ngeen ne Wally Seck moo Youssou Ndour ñoo yam Wally Seck moo dàq wa Youssou Ndour man j'avais fait une vidéo ma leen bu doon comparer carrière ak benn album ko soog a jóg Youssou Ndour il a fait une carrière Wally Seck day soog a jóg mais yéen ngeen ne Wally Seck boo fi jëlee Youssou Ndour mooy def lii Ameth Thiou fecc kanam boobu xam nga cowboy la xaw ma nekk fi naan xale Wally musique xale di gaar Wally Youssou Ndour te pourtant Youssou Ndour ak Thione Seck ñoo doon bëre mais mu ñëw di défier yi pendant ce temps loolu lu tax leen Wally Seck dafa laisser pecc yéen ñi ànd ak Wally Seck lu tax leen ko dëgg hypocrite que vous êtes lu tax leen Wally Seck rek la leen seen tout sa pecc Youssou Ndour mooy sa papa la doon bëreel du bëre waxul de sa morom mais bu dañu ko doon encouragé naan Wally fóole na Youssou Ndour di jéem a défier Youssou Ndour morom jël Bercy comme Youssou Ndour bi ngeen jëlee Bercy c'était pour faire face à Youssou Ndour moo tax ngeen jël Bercy bien que ngeen restreindre salle man je n'ai rien contre Wally Seck je n'ai rien contre lui muy moom ak ñeneen ak ñeneen mais bu mu amee droit défier Youssou Ndour loolu que kii amee droit défier Sidi Diop bu ko neexee amul si droit yéen da ngeen défier ni ñu ngeen défier waaye ndax xam boppam waaye lu fi def ko ka fa ne nii ak nii Sidi Diop bu ko nee défier leen parce que li ngeen ku fas ku ñu fay sa bor nga mer li nga def moo baaxul li ngeen def la leen gars yi fay Youssou Diop ba ko neexee défier Wally muy tëggam lundi muy tëggal lundi yéen ay kan yéen ngeen ko defee Youssou Ndour xaata ngeen loolu noonu Sidi bu tëggee leen tëggal lundi man joli ci coup du rap ma tax mooy sama sound quoi bu dee ay mbalax man ci coup day Youssou Ndour Thione Seck ba kii comment dirais-je lépp parce que ñooñu sax au moins man j'en tire quelque chose mais ay fecc mbonaat lañ lay wax fii ki ñëw fi naan lan ay leneen nii mais dama bëggul injustice sama life injustice laa bëggul am ngeen droit defee yéen te ku leen defee ngeen rawee seen pecc Sidi Diop loolu leen ko bële dàqu leen ko way dàqu leen ko fecc présence scénique lu ko xeree def te seen musique bi ngeen def moo yem seen musique bi ki doon def Thione Seck dëgg loolu ngeen def ay musique bu 12 minutes Sidi Diop tamit moo lu muy way ci ay kasak ay newetaan loolu lay way seen musique tegul ci porté amul dóoree mi fa solaas yi pëndëng la xeexu muuma la bàyyi leen ñu jàmm man lu ma bëgg mooy lu mu bàyyi ma jàllale bu leen neex def leen mais bàyyi leen booy mu defee leen tamit bu ko neexee parce que mu ngeen defan kii nii tu vois même bu përee pour kii saa dafa ñetti yoo laa waxoon mais fu ma ñam bas ci beneen balaa may continuer am naa gis naa benn gars maa ngi gis ci TikTok yi muy wax nii parfois sax mu déraillé mais quand j'ai suivi son interview 6000 problèmes la tudd vraiment 6000 am na ngor quoi parce que au moins 6000 il ose dire la vérité quoi 6000 problèmes vraiment je l'apprécie parce que 6000 problèmes dafa wax ci ay problèmes yu bëri quoi war na si affaire studio bi mais man topp ma ko mais dafa dëggu parce que fi mu dëggoo mais ci affaire moo géer si bi xam nga Sénégal lu mu mën concevoir un malotron qui prend son téléphone muy wax quoi Sénégal ne warul wax parce que moom pauvre la malotron pauvre la amul dara moo géer moom ay range moo géer mooy am ay kii quoi léegi daal quand on est pauvre on n'a pas le droit à la parole mais c'est la question que je me pose quoi Sénégal boo ñàkkee waratoo wax même soo gisul dëgg soo gisee dëgg da ngay noppi quoi léegi dëgg bi dama ko kan la ñu xaar ma wax ko ki am xaalis nañu xaar ma ko est-ce que am ki wax am xaalis am na temps wax wala ak leneen wala est-ce que am na il est animé par cet âge parce que wax gis dëgg gis lu lay frustré nga wax ko wala dara nii di question ay riche la wala mais loolu day da ngay judduwaale ak moom 6000 problèmes je l'apprécie booy boobu moom parce que dëgg la wax parce que nee na moom gëmul moo gis tu vois ba pare fu mu gën a waxee mooy maanaam affaire sunna bi moo gis si gën a fecc maanaam mu gën a dafa jàppee Sénégal ay jaam quoi tu vois parce que nit ñi ñu ngi koy ñaan seen dem leen liggéey seen liggéey bi boo dee menuisier jàppal boo dee mécanicien jàppal kii xëy na ne peut-être seen kanam xamu leen alalam nu mu ko amee mu koy sànni def lu ko neex tu vois di leen humilier di ko sànni ngeen di sëgg di ko far muy jaay affaire ay ku def lii moom may la 500000 yóbbu naa koy ay maire di def ay paa di def mais loolu lu ko fi jar lu fi jarloon de 500000 wala dara ngeen ne fii di sanab di def affaire yoo xam ne mooy loolu mais bonne importance am
si le problème a bien raison bu dem dafa bëgg dimbal nit ñi na teg ay projet wala mu ñëw fekk orphelinat yi wala mu dem si hôpital wala mu xool si dugg si YouTube bi ñi am ay góom yu enflé wala ñi am ay kii mu jàppale leen fay leen seen i soins fa la gën a baaxee quoi mais ñëw li ñoo di jaay affaire soo ko xëyee noonu da nga soxor lu mu amoo lu mu am amoo koog lu mu amoo la ne lii daal bu amul rek da nga war noppi quoi moom bokkuma si baadoola yooyu quoi parce que li ma wax mooy baadoola finance ñaar moom baadoola financier ak baadoola mental moo gën baadoola mental la financièrement am na mais mentalement il est pauvre li ma Adi Niass di wax rek dama bëgg bëgg da leen déglu Adi Niass waaye ñoo jël déglu Adi Niass nee na seytaane la kan moo ko gën a neex ki am xaalis di ko exhiber place moo gën seytaane yi kan la gën a bañ na ko seytaane mooy ki am xaalis di nëbb Sadio Mané xool ko lu moo gën bax mu ngeer ko mais xoolal fi ñu koy jëmee toi dañ koy wax donc on est pas méchant dafa def lu baax ñëpp wax ko mais bu moo gën defee lu ñoo xam ne il faut ngeen d'accord ci loolu kii wax Sadio Mané dafa disque dafa baax mooy dem pël de moo gën waru ko def si yoon mais yow fekk ab cogg nga xëy di xaar ab western wala benn ria bu jógee États-Unis lu moo gën def nga ne tuchal nga ni yàlla mu kàll tu vois te ku wax dëgg bu dee sandigu wala dara mu jël ay xel naan kii mooy kii nii moo gën si yow àdduna dara jay doo dara xa defee la ëppaloon te dem na ñeneen ñu ñëpp na ka fi nekk bii humble toujours dama koy wax lu mu ci góobee gar ko nekk nit bañ a insulté kiiwu sénégalais yi fii y a des gens qui ne mangent pas leur faim am nañu feebar mënuñu faju mais nga nekk fi def sa yi bu nit waxee da ngeen non mais naa kii wala kii noonu la wala dara quoi tu vois c'est pas nice quoi am leen ngor am dignité mën nga ñàkk tey suba nga am mën nga am sa tey suba nga ñàkk boo xoolee sa koñ nga dégg ñoo léegi kii amoon na léegi amatul dara nga xool ne kii démb météo na tey am na gëm leen yàlla moo fi nekk lan mooy ay moo géej wala ay dara gëm leen seen bopp ngeen di challenge ñàkk fayda challenge bi sama ngeen ko def quoi bu dee faux de fun nii d'accord mais quand ngeen dem ba defe ne seen wërsëg seen yàlla géej la sant fii suñu yàlla santul géej suñu yàlla nekkul Aziz Ndiaye suñu yàlla nekk yàlla benn yàlla moo fi ne mooy ki nekk ci kaw mooy séddale ñëpp te lu mu fu mu la teg nag am kenn amee ko ngënal ndax mën na la maye ni too xam mën na la xañ xaalis may la bët moo géej boobu lay en manque quelque part te xam ne xamu leen ko du ko wax kenn mais face visible la ngeen liggéey donc teeloon seen xel ci yàlla sama gars yi brûlé bi léegi mu ma 45 secondes maa leen di bëggee ñëpp tey dama tax si bëri na